seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch. waaw bu la neexee ah ba yaay yaa ngi toog yaa ngi doog yow xool na rek yow sa xel dal na de sa xel dal na de looy def ba sa xel du dal li tax ñëpp di dukki kay indil naa waaw muy am mbee billaay wax dëgg yàlla lu ci des soble xanaa surtout bu mbay bii nga xamante ni moom la nu bay ci sunu réew mi waaw yow am na ba bëgg a dee fanweer sax da ngay daal di tabaski wallaahi te xottil naa la ba pare xotti naa bu yàgg koy fi mu toll nii damay doser asamaan si temps bi lu mu gën a gudd lu mu gàtt sama ngañ nekku ci waaye waaw noonu la dañuy jaay nga xam nga ne leenee lépp képp kuy borom kër loola la tër dëgg la te yow mi yaakaar naa ne boo ko amee ba teg ko fii sa jàmm wàcc na bu la neexee nelaw ba yàndoo xam nga ñu ni doom lañ bëgg man xotti naa sama xare ngi nii wallaay koñ bi képp ku fiy jeg maa la gën a rëy xaar wallaay ban ñi ba bali bu mag nga ma tegal fee dëgg la saa yu ma yow ba duñu xool sama xol di feex yow mu bëgg naa la de maa la raw da ngay dund yow da ngay dund li yooyu àdduna li xam nga maa ngi doog a comprendre li waykat bi wax kat xam nga nee na tabaski soo amee rayal bu góor boo ko amul nga ray bu jigéen boo ko amul nga ray bëy wallaay yow nag du ma la rayal bëy te loo ci xam ba loo ci xam li ngay wax nii man mii maa ko créé di nga wax nëb nga ma sa bopp taxawal rek dama lay wax lu leer xam nga man lu ma wax lu ne sañ naa ko waxat lii ngay wax nii man maa ko créé jox ko Youssou Ndour pour ma nettali la ko sax day yomb may moo ñëw wala lan moo tax nag la way wi maa ko way waaw tey la kër gi di wàcc nag tey la kër gi di wàcc su ma neexee ree kii bu ma la koy defal ñu dañ koy ambiance amay ràcc jàkkaarloo yow ràcc ba nga gis ma waaw ama tegal la ci temps na la parce que jotee yaay ba nga reende xar ya ba ñëpp ñaanalante ay waay roog sa bis bi ay ma doon nag ma baal te parce que jotee yaay ba nga reende xar ya xale yi xëcc xooye mag ñi bale ak rangeen ngeen nag rangeen ngeen nag taxawal bii dafa war a am gaa ñëw ñu ma koy toj sa ndam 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 ay ka tax nga ci man yéen defe naa ay kële de defe naa ay kële la may fàtte jamono bi ñuy gumbe nga xamante ne ni jekk say naan ar nga le ay wata nga lay ba jox ay duut mo ubbil baax ki jaay ay dégin taaj la ko ma defara ay dégin taaj ay moñ wo ay moñ ay moñ ay kër gi doon la neex yow di maa doo tax ma dem jëli jiwaat beneen xar indi ko laa la yow kay sama xol dafa sedd da ngay xool loolu yow ñàkk fayda bii lan la nit boo dëkk sa naaw la da ngay xam fii ay naaw la mu ngi fi yow sa jabar bii lëmb-lëmb bii yaram bu bëri code bii ngay yuuxu nii man ñàkk la sax xam naa lëmbal bu baax code pin wala code secret booy yow xamal man ñàkk la waaye xam naa lëmbal bu baax yow intimité nga xamul intimité ndig bu neex su ma ko gisee dama ko xam kii ndigam dafa am code yow da nga xam ne ndig bu neex ak bu neex lii ubbil Mbacke Ndiaye Regine Tess sax mënu ko ubbil Mbacke Ndiaye ak nu mu yombee ubbil Mbacke Ndiaye Regine Tess loolu rek yow de ba nga ubbee daa yàgg te ba léegi mënoo Mbacke Ndiaye li la naqari ndax li nga ubbi nii yàgg ngëj wuy ma man ba ma wax mani ngëj ba nga ubbee day tey reetaanal bu ñàngal dañuy ambiance faalew ma la an faalew ma la bu ko faale li may wax xam naa la bu ko faale waay nañu ree ambiance ba mu neex bu ko lijjanti doo ma la bàyyi ma kii man boo
bi xaw ma lu tax mu mën a yàq dafa soxor man fii laa la ab xaalis nga bañ ni a dooma abal man li jëndi ba indi samam xar tabaski kenn du ko tubal li ngeen may indi waa koñ bi yéen lay waxal ku ci am saw lambe rek na ko te may tabaski ba tabaski fu dara nekkul boy tay sax bu sa xol tàng ren jii nii nañ ko ambiance damay ñaani ndewenal waaw kay ren jii amay ñaani ndewenal bu ma dugg see ci kër gu ma agsi danaan xam ni agsi naa ñu jox ma sama ndewenal am lu ko gën a rafet wallaay waaye këni këni ni nga lëmbalee des na a xottu taat yi comme yu luxuloo benn bi rek laa gis muy dem doxalal waaye nu teg ko ci taat këni waaye bu waxee ma la ko nen man xam nga damaa xam lëmbal kay faaw ñaari xottu taat yi di yëngu man dama la koy jàngal rek boo génne rek ko walla ni nii lëmbale nii ay këni xottu taat ay jot boo kay ñu xool xam ne ni taa bi kay ba war na ni ñu koy defee xam nga fan yëpp kër da nga ñëw nga mer te pourtant bi ma mer boobu xaar bi waxal na ko ba pare ba jënd. ku moom xaar bi. xaar bi yow moo ko moom. du rek. moomu ma xool. xaar bi yow moo ko moom. mooy bàyyi loolu waaye tam fii dafa tàng waaye tam. xam nga man lan ma tax moo ma ñëw ba fii nga may doye yi. xam nga lan ma tax man surprise la bëgg ma defal surprise dama bëgg ma toog ba ñu wax subal tabaski ba nga sa yaakaar mu nga sama yaakaar tas na ma indi xaar bi mais léegi kon da nga mer ma ne xaar ma wan la xaar bi benn yoon. sama xol sedd na de. xaar bi mbuur laa ko jëndee si baaba si. bëgg naa de ku nekk ni nga koy wanee de mënuma wax saa yi nii. mënuma wax ndax dama. ana mer bi sama xol bi. ana mer bi daa gi bu ñu waxee subal tabaski xam nga heure wala. dama ko yóbbaale nii. boo ko yóbbee xanaa yow yaan yéen bokk nekk yow seen appartement dafa xat doo ko bàyyi fii ba ñu wax subal tabaski bàyyi ko fii ba subal tabaski moom xaj na fii. mais na nga ko xool bu baax de. pour lii nii. parce que événement yi bu jotee bu jege see rek sàcc yi tàmbal lii buñ ko sàccee xamal ni yow. xam nga xaar damay xaru lii man yaruma ko moo tax day bugg di mbakaat. nii la kuy day mbëkke. xoolal damay topp kuy day mbëkke damaa bëgg sax. yow yaa ko moom kontaan naa de barki yàlla kontaan naa gisoo kii daf maa bëgg Baba si arrière am dama nekk. Jean am na lu ma la waxoon ci kër gi. léegi yow sa ginaar yi xool leen rek man nekk dew ma ci sama ginaar. xama ni daal am na lu ma la waxoon ci kër gi. lan nga waxoon ci kër gi. na nga xam lu ma la waxul nag dégg nga lu ma la am na ñoo xam ne waruñoo tegati seen tànk ci kër gi. kay. xanaa boobu kànni nga. baax na wax nag loo ci dul bool man li may def xam naa lan la da ngeen di xaar rek ba ma fekkati leen ci sama mbaarum xar mi rek loolu rek laay xaar. doomi na lii lan la ngëj nii la daway an booy wala an ay xam nga laa indi bii pour li tabaski la laa bëgg ngay gi ngëj lii la maa ngi xaar ba nga mbëkkee ay am tabaski pan nga gis buy mbëkke nga war a yaru nu def ci yow xéwal yu bari nga naan a ngay mbëkke bar a ngay dog xam nga yow ay yar nga xam ki ma la jaay bi ma la jaay daf maa wax lu leer réew doo nga tax mu jaayee ma la benn prix ku la noqi yar nga rek la ba ma la noqee ba tey nangoo wee mbëkke li ma la wax xam naa lan la da ngay dof lu rek ma ñëw may la ndox nga naan li nga nekk nekk nga ay doo dof de loo xam ne du Hani
am sa laa ko def looy def ci xar ba heure boobu ay nga wala sama daal laay jël baax yaay lu xewati fii baax yaay ak baax baay nag laa ci yemal. ah xar moom baat day mbëkk mu ngi tund ci man mani waa baax yaay baax baay laa ci yemal. lu xewati yaa taxoon saay bu may kaas di ñàkk. waa nga dal ci sama kaw. fii laa leen fekk nag mook gonem si jigéen si dégg nga taxar mii ki ma ko jaay wax na ma ni kër gu nuy njaalooyee bu fa fanaane xar mi day dee ginnaaw nag bëgg ngaa Tabaski wax leen lu leer. yooyu man loolu dama la ko waxut de ba nga ñëw xool nga xar bi bu baax xool naa ko kenn bu ma fi fekkoon ñàkk kese dinaa xool xar mi ba. xool nga ko ba joxuñu ko mbuus ndax kii ndax dafa soxor joxuñu ko mbuus joxuñu ko daal ñoom laa fi fekk daal waaye li ma la wax daal na nga ko sóoraale. na sa xol sedd ma ne na sa xol sedd moom dinaa ko lijjanti léegi sax te du yàgg xaar moom yebuma ñaar yow xam naa pexe mi ma koy waajal ci kër gi. ama lay dénk ñaari baat rek laa lay dénk mani ñaari baat laa lay dénk wuy ma man bu ma taxawee del nangu ma lay raay bu ñett taxawee lii moom mbëkkal ndeyam ba mu juut dégg nga noo ko ku ñëw ci moom xam tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch